أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. mbokki daara ji assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu xaq te di leen baal di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal. ñu dellu siwaat ak yéen ci biir daara ji ci sunu fukkeelu jataay ci téere maam Cheikh Alxaaji Malik Si radiallahu anhu bii di xilaasu zahab fi siirati xayril arab. tabaarakallahu darsi bi passé ñi ngi jàngoon ñaareelu bunt bi ba koy soog a jeexal. wax na la nag maami yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yu góor, wax na la itam maami yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yu jigéen. léegi nag ba tey mu continuer ak yow ci askanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon tey ñi ngi jàng alfaslu sadis fi zikri ummihi sallallahu alayhi wa sallama wa jaddatihi min qibaliha. lii mooy buntu ñetteel bi ci tuddu yaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. xam nga baayu yonent bi rek la indil ak ay maamam, waaye nag tey moom mi ngi lay indil yaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ña ko jur. moo tax mu ni min wa jaddaatihi ak maamam yu jigéen yi min qibaliha ci wàllu yaayam, maamam yu jigéen yi féete ci wàllu yaayam. sunu dars bee passé indiloon na la maamam yu góor yi féete ci wàllu baayam, waaye tey moom dalay indil maamam yu jigéen yi nga xam ni ñoo féete ci wàllu ndeyam, mooy ñi nga xam ne ci wàllu amina lañ féete. aminatun bintu wahbin ibni abdi manafin ibni zuhrata ummul mustafa alalami ibni kilabin wa qul fihi intisabuhuma aatikatun qila hindun ummu wahbihimi wa gayra dhalika qaalu kaana sayyida qawmihi kama jaa'ana fardan li asrihimi wa barratun ummuha ay ummu aminatin ummu habibin fa ummu lbarrati lkarami wa barratun bintu awfin ummi habibin la tazal daiman fi lbahsi walhimami wa fi qusayin liqaa'u lmustafa ma'a barratin wa ummi habibin bittifaqihimi wa barratun bintu awfin walliqaa'u ala ka'bin wa harrir wala tudi' li haqqihimi taraahu fi kulli taqdiratihi nasaban sariha fihrin qurayshin min khilaasihimi lillahi darru alladi qad qaala maadihahu jazaahu mawlaahu xayran gayra munsarimi فالعرب خير أناس ثم خيرهم قريشهم وهو فيهم خير خيرهم وبرة بنت عوف أمها فأميمة قلابة أم هذه اغتنم ودبة أمها قل أم الدبة لبنا هؤلاء أربع من غير فهرهم. تبارك الله. dafa mel ni buntu ñetteel bi moom xam naa tey dañ koy daal di maf ñandu rek mu daal di jeex benn yoon. góor gi wax ni aminatun amina bintu wahbin kay doomu wahab. amina mi nga xam ni mooy doom ci wahab ibni abdi manaf, wahab di doom ci abdi manaf ibni zuhrata, abdi manaf di doom ci zuhrata. nee na amina moomu laa wax ni ummul mustafa mooy yaayu ku ñu tànn ka di yonent bi al alami kade ku ñu xam, al alami kay borom mandarga. dégg nga amina mi nga xam ni mooy doomu wahab, parce que amina yi dañoo bari, il faut que nag mu kii ko maanaam mu identifier ko. amina mi nga xam ni mooy doomu wahab di doom ci abdi manaf di doom ci zuhrata. amina moomu laa wax ni mooy yaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ibni kilabin, zuhrata di doom ci kilab, waxal sax ni intisaabuhuma seenug askanoo ñoom ñaar, yonent bi ci boppam ak yaayam amina mi ngi amee fii ci kilab. kon ndekete yonent bi
yaayam mi nga xam ne Amina la teewul mbokk la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam parce que boo toppee maami ñi nga xam ne ñoom ñooy Amina boo toppee ay maamam yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga topp ay maamam ñi ngi bokkee ci kilab parce que Amina Wahab moo ko jur Wahab Abdu Manaf Zuhrata kilab yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mu la waxoon ni la Abdullahi moo ko jur Abdullahi Abdul Muttalib Hashim Abdu Manaf Qusay kilab kon kay foofu la bokkeeg yaayam moo tax Amina yaay la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mais en même temps maam la ci moom Amina yaay la ci yonent bi mais en même temps maam la ci moom moo tax mu ni waqul waxal ni intisaabuhuma seenuk askanoo ñoom ñaar ay iltiqaauhuma fi nasabi maanaam daje ga ñu daje ci wàllu askan ma ngay amee fii ci kilab waaw aatika ummu wahbihimi mooy ndeyu wahab xam nga wahab góor la moo jur Amina bi jur Seydina Muhammad léegi nag wahab mi kan moo ko jur ñu ne aatika mooy ndeyu wahab qiila waxees na ñu ni déedéet du tuddul aatika waaye hind la gis nga foofu ñaari wax ñëw na ci siira dafa bari wuute wahab mi jur Amina am na ñu ni ndeyam aatika la tudd ñii ni déedéet ndey ja tuddul aatika waaye hind la tudd ñaari wax am na ca wa gayra zalika qaalu wax nañ ñoom boroom xam-xamu siira yi wax nañ sax gayra zalika leneen lu bokkut ak loolu am na sax ñeneen ñu indi yu bokkut ak yeneen tur yu bokkut ak aatika bokkul ak hind gis nga moo tax siira moom dafa bari wuute bu ne xaalu nag mooy boroom xam-xam yi nga xam ni ñoom ñoo spécialisé wu ci wàllu siira ndax dañu wax ni li kulli fannin rijaaluhu fànn bu ci nekk dafa am ay boroomi xam-xam yoo xam ni ñoom ñoo spécialisé wu ci wàllu fànn boobu kon nag ñi nga xam ne ñoom ñooy saytu wàllu siira ñoom wax nañu leneen lu bokkut ak aatika wax nañ keneen ku bokkut ak hind ni moo jur Wahb bi nga xam ni moo jur Amina waaye daal lu mën a xew rek kaana nekkoon na moom Wahb moomu sayyida qawmihi di sangu ay nitam waaw ku teddoon la moom Wahb mi nga xam ni moo jur Amina mooy yaay yonent bi Wahb mi baayam ku teddoon la ci jamonoom kama jaana comme naka lañu dikkalee fardan mbir mu muy kenn li asrihim ñeel seen jamono bi maana faridu asrihi la woon waaw maanaam jamonoom boo doon wër ku mel ni moom ci tedd nga doo ko am ku tedd la woon moom Wahb yàlla teraloon la waaw ci wàllu xam-xam ak ci wàllu njub ci wàllu yëpp rek wa barratun ummuha ay ummu aminatin ummu habibin fa ummul barratil karami wa barratu ummuha mooy ndeyu Amina xam nga Amina mi indi na la baay bi waaye indi la gu la yaay gi kon nag yaayu Amina barratu la tudd waaw ummuha mooy ndeyu Amina ay lim ci jublu mooy ummu aminatin mooy yaayu Amina nga ne ko barratu mi ku ko jur mu ni ummu habib moom fa ummul barrati mooy ndeyu barra alkarami ke aji tedd waaw ummu habib mi fa ummul barrati mooy ndeyu barra alkarami ke aji tedd kon da ngay gis ni ummu habib moo jur barratu jur Amina jur Seydina Muhammad dégg nga bu fekkee ci wàllu maam yi jigéen yi nga ne ko ummu habib nag moom ku ko jur mu ni wa barratu bintu awf ummi habibin mooy yaayu ummi habib barratu bintu awf mooy yaayu ummi habib kon nag ndekete barratu bintu awf moo jur ummu habib jur barratu mi jur Amina barratu bintu ummu habib mi barratu bintu awf moo ko jur ummu habib mi barratu bintu awfin moo ko jur barratu bintu awf mi jur ku ñuy wax barratu mu jur Amina gis nga kon moo tax mu ni laa tazal bul dañ mukk daa iman ci toujours fil baxsi ci gëstu wal himami ak yitte foo toll del gëstu del am yitte ci rawatina nag ci famille yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ndax góorgóorlu ba teqale famille bi xam ay maami yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
li ci ne ci yiw kenn xamul nu mu toll kenn xamul nu mu toll moom rek ngay lijjanti ay maamam mokkal ko këru ko def ko ci sa bopp bi yàlla fay la ci yiw woo xam ne kenn xamul nu mu toll keneen koo mokkal ay maamam doo ci am yiw yonent bi rek moo ko am wa fi qusayin liqaa'ul mustafa maa barratin wa ummi habibin bi ittifaqihim nee na wa fi qusayin amee na ci maamam boobu ñuy wax qusay ci maami kenn la ci maami yonent bi amee na ci maamam boobu ñuy wax qusay liqaa'ul mustafa dajeek yonent bi sallallahu alayhi wasallam maa barratin ànd ak maamam boobu ñuy wax barratu mi nga xam ni mooy ndeyu amina wa ummi habibin ak ummu habib ak maamam jooju ñuy wax ummu habib bi ittifaqihim ci seenu dëppoo nag ñoom borom xam-xamu siira yi maanaam li ñuy mën a wuute yépp moom fii moom dëppoo nañ ci maanaam dëppoo nañ ñi maamam boobu ñuy wax qusay moom ak barratu ak ummu habib foofu la ñu bokk dajee seen askan foofu la ñu bokk dajee parce que barratu ummu habib moo ko jur bintu asad kooku abdul uzza moo ko jur kooku qusay moo ko jur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam abdullahi ko jur abdul muttalib abdu manaf hashim abdu manaf ak qusay kon kay foofu lañ bokkee ñoom ñaar wa ummi habibin ak ummu habib bi ittifaqihim ci seenu dëppoo dégg nga mu ni taraahu wa barratun bintu awfin walliqaau ala kaabin wa harrir wala tudi li xaqihimi wa barratun bintu awfin barratu bintu awf maamam jooju ñuy wax barratu bintu awf mi nga xam ne moo jur ummu habib walliqaau dajega fa mu dajeg yonent bi ala kaabin ñi ngi bokke ci maamam mu ñuy wax kaab ala kaabin ñi ngi bokkee ci maamam bu ñuy wax kaab kon ndekete boo toppee maami yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toppi maami barratu bintu awf yaa ngay fële di ca kaab parce que baratu bint awf ku ñu wax ubaydu moo ko jur ubaydu ku ñu wax uwaymu moo ko jur uwaymu ku ñu wax adiyun moo ko jur adiyu kaab moo ko jur nga ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam abdullahi moo ko jur abdullahi abdul muttalib hashim abdu manaf qusay kilab murrata kaab gis nga kon foofu la bokkeeg maamam jooju ñuy wax baratu bint awf gis nga moom daal walliqaa u dajega ala kaabin ña ngay amee ca kaab wa xarrir na nga sellal wala tudita bul sànq li xaqihi mi ñeel seen aq moytul sànq seen aq nag sànq seen aq mooy lan mooy nga naan diw ak diw ñoo bokk te fekk diw ak diw bokkuñu waaw dugg ci askanu yonent bi naan diw ak diw ñoo bokk te diw ak diw moomee nga naan ñoo bokk bokkuñu yaa ngi sànq seen aq moo tax mu ni wa xarrir wala tudita li xaqihi mi taraahu fi kulli taqdiratihi nasaban sariha fihrin qurayshin min xilaasihimi taraahu di nga ko gis moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi kulli taqdiratihi ci bépp nattaleem foo ko mën a nattale maam joo ko mën a nattale rek da ngay gis ni da nga ko gis mu nekk nasaban askan sariha fihrin buy aji sell ji giir qurayshin mooy giiru quraysh maamam joo askane rek teewul fa muy fële ji ca giiru quraysh rek lay bokk min xilaasihim lu tax min xilaasihim ngir seenug sell dafay famille boo xam ni famille bu sell lañu boo xam ne daanaka ñu leen rax maanaam am na sax ñu ci rax waaye nag bariwul ñi ci rax sax dina ko indi waaw lillahi darru alladi qad qaala maadixahu jazahu mawlaahu xayran gayra munsarimi mu ne lillahi yéem naa yàlla yéemu naa ci yàlla taajub la dafa yéemu taajubun li dalika al amri al ajib darru alladi mbaaxu ka nga xam ni qad qaala wax na moom waaja maadixahu muy aji tagg yonent bi ka ko doon tagg te mooy muhammad ibnu ahmad ibnu aliyin ibnu jabir al andalusi bayti boobu muhammad ibnu ahmad moom moo ko bind ma nga dëkkoon ci andalus jazaahu yal na fay ko mawlaahu boromam yal na ko fay xayran aw yiw woo xam ne xayra munsarimi du mu aji dog ba mukk yal na ko yàlla fay yiw woo xam ni du dagg ba ila yawmi diini muhammad jabir al andalusi lu mu waxoon daf ni woon fal urbu xayru unaasin summa xayruhumu qurayshuhum wa huwa fihim xayru xayrihimi fal urbu arab yi xayru unaasin ñoo gën ci nit ñi arab yi ñoo gën ci nit ñi parce que yonent bi yàlla ngi ko génne ci biir arab yi looloo tax ñu gën summa xayruhum topp ki gën ci ñoom ki gën ci arab yi qurayshuhum mooy waa quraysh
Quraysh ñoom ñoo gën ci arab yi wa huwa moom yonent bi nag xayru xayrihim mooy ngën ji aji gën seen fihim ci ñoom yonent bi nag moom mooy gën ji moom mooy tànneefu tànneefi parce que arab yi la yàlla tànnee ci biir nit ñi dafa tànn ci biir nit ñi jël arab yi ñu gën ci mu jël ci biir arab yi giiru Quraysh ñu gën ci mu jël ci giiru Quraysh yonent bi mu gën ci kon kay yonent bi moom mooy tànneefu tànneefi moo tax mu ni wa huwa fihim xayru xayrihim bayti boobu Muhammad Jabir al Andalusi moo ko bind moom lañ daan dàkkantele Abu Abdillahi al Hawari waaw mu nekk xasida boo xam ni xasida bu gudd la xasida bu muy tàggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toll na ci téeméeri bayt ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar waaw 175 bayt la xasidam boobu Maodo jël ci bayt boobu waaye nag déclaré ne carrément te bayt boobu moom waxu ko wa barratun bint awfin ummuha fa umaymatun xilaabatu ummu hazihi ixtanimi wa barratun bint awf barratu bint awf ummuha yaayam fa umaymatu lañ koy wax kon umaymatu mi moo jur barratu bint awf umaymatu moo jur barratu bint awf barratu bint awf jur ummu habib moo jur barratu jur amina gis nga ummuha yaayam fa umaymatu lañ koy wax umaymatu bintu malik xilaabatun ak xilaabatu bintul xaaris ummu haadihi mooy ndeyu kii di umayma mi yaayam xilaaba la tudd kon ndekete xilaaba moo jur umaymatu jur baratu bintu awfu baratu bintu awfu moo jur ummu habib moo jur baratu jur amina dégg nga moo jur baratu jur amina mu ni ummu haadihi mooy ndayu kii igtanimi sama waay màngal yiw mooy amal tuyaaba jëlal tuyaaba parce que lii boo ko xamee yàlla fay la ci yiw bu bare bay moo tax mu ni igtanimi wa dabbatun dabbatu ummuha mooy ndayu xilaabatu mi gis nga mooy ndayu xilaabatu mi kon ndekete dabbatu moo jur xilaabatu jur umaymatu jur barratu bintu awfin barratu bintu awf moo jur ummu habib moo jur barratu moo jur amina qul waxal ni ummu dabbata ndeyu dabbata mi lubbunaa lañ koy wax kon ndekete lubbunaa moom it moo jur dabbata jur xilaabatu jur umaymatu jur barratu bintu awf jur ummu habib jur barratu jur amina mu ni nag haula ñii ma mujjee wax te muy umaymatu ak xilaabatu ak dabbatu ak lubna ñooñu arbaun ñeent lañu ñoo xam ne min xayri fihrin bokkuñu ci giiru Quraysh yeneen bi ñeenti maam yi dong la am yoo xam ni boo toppee seen askan bokkuñu ci giiru Quraysh kon am nañu rax ci askan wi waaye nag bariwul ñeent ñi dong la waaye ñeneen ñu dul ñii ci giiru Quraysh lañ bokk sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee kon dafa mel ni jeexal na nag askanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama di leen jox rendez-vous rek ba talaata ak jàmm insha allahu taala di ñaan yàlla lépp lu ci jub rek ñu xam ne ci borom bi la subhanahu wa taala waaye lu ci dëng nag ñu xam ne ci sunu làmmiñ la ak sunu gàtt xam-xam tabarakallahu am yéeney tasaare xam-xam rek moo ñu ci dugal rawatina téere Cheikh Alhaji Malick Sy radiallahu anhu bii di xilaasu zahab lu ciy dëng rek ñu jéggal ñu ko te xam ne du ci suñu coobare bu ko defee ñu ngi leen di tàggu foofu di teg suñu baaraam foofu ba talaata ak jàmm insha allah in uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wasalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu